salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax ñu bëggoon a wax ak yéen rek ci coow li nga xamante ni commencé na juddu foofu noonu ca Dakar au niveau de la direction des élections ngeen gis monsieur le maire Barthélémy Dias nekk fa mu am ay problèmes yu sérieux yu fa am ndax dañoo bëgg a rejeter liste Yewwi Askan Wi ci département bu Dakar am na benn wax boo xamante ni yàgg naa leen ko wax te loolu c'est très important il faut que ngeen bàyyi ci xel. gis ngeen ñun Macky Sall mi ñu amal affaire nguur gi nii mu yore jaral na ko lu nekk pour mu des ci nguur gi waa ji yoonam nekkul ci loi yoonam nekkul ci droit yoonam nekkul ci constitution xam nga lan la bëgg rester au pouvoir éternellement exploiter pétrole bi exploiter gaz bi continuer nekk président di buum mi te gis nga su fekkee élection rek lañu yaakaar ne moo fi jëlee Macky Sall su eboo ñu génnee ci suñu xel élection dem élection gagné Macky Sall loolu mën na nekk su fekkee dina jaar yoon mais du jaar yoon Macky Sall élection du ko jëlee Sénégal Macky Sall xeex bu métti moo koy jëlee Sénégal su ma ko waxee nag waxuma ne damay oote xeex pour ay violence ak yooyu mais xeex dafa bëri ay forme bëri ay façon gis ngeen Abdoul Aziz Bouteflika bi mu nekkee Algérie yàgg fa bëgg a briguer 5e mandat ba pare nekk ci fauteuil roulant waa Algérie ñoom ñëpp dañoo génn ndoor pour son départ ñu def benn manifestation boo xamante ni bu pacifique la nee na dem Mali tamit seen manifestation yi pour le départ de Ibrahima Boubacar Keïta c'était pacifique Macky Sall leneen mënu ko jëlee Sénégal gis ngeen élection 2019 yi xamoon na ne mënu ko gagné mun ko commencé sax 2017 ci élection législative yi bu mu toogee moom dafa xam ne c'est un président par défaut il a été élu par défaut léegi nag mu commencé ñàkk popularité am bi mu defee 2 ans rek la commencé ñàkk popularité am jëm 4 ans léegi nag législative yi bi mu ñëwee 2017 gis nga ni mu ko organisé def ay njuuj njaajam créer ay liste parallèle am bureau yi nekk Touba ñu toj ko li waraloon ñu toj ko mooy dafa am ay bulletins yenn candidats yoo xam ne ñëwul am ñoo xam ne ñu ngi waroon jot seen carte d'identité joxu leen ko am ñu waroon a voter ci yenn bureau de vote yi ñu toxal leen yóbbu leen fu sori pour décourager leen pour ñu bañ a dem voter ji gis nga ni mu saboté élection boobu noonu gagné ko par force 2019 ñëw amul beneen pexe mu indi parrainage bi mu def ko à sa façon gagné élection yi avant élection yi di ñëw am ay résultats préfabriqués am gisoon ngeen Boun Abdallah Dionne génn ne ñoom ils vont gagner à 58% waxoon na ne tamit 5 candidats mooy am kon loolu c'était prémédité xam nga léegi nag gis nga 2019 ba 2022 élection amaatul 2022 janvier bi si la élection locale am élection locale mi ngi waroon a am 2019 la waroon a am mu avancé ko ba 2022 janvier jàpp ko léegi nag entre temps mu doon natt ci local yi comme moom élection locale mënu ko wàññi dara bu ko ñàkkee da doon natt boppam xool ndax amaat na popularité entre temps wala déet mu génnee parrainage bi teg ko fële léegi nag bi ñu demee élection locale yi mu peser boppam xam ne moom il pèse pas lourd ñu gagné ko ci agglomération yi gën a mag ci Sénégal ci dans les plus grandes villes du Sénégal Thiès Dakar xam nga gagné ko Ziguinchor gagné ko Touba gagné ko Mbacké gagné ko ci dëkk yu mag yëpp Kaolack xam nga donte Kaolack sax ñoom ñu naan ñoom seen allié moo ko gagné te Serigne boobu liste boppam la demee woon xam nga dañoo jaaxle rek moo tax ñuy wax loolu yéen a ngi doon dégg Adji Mbergane Kanouté bi mu doon wax naan àndu nawle ak waa kii nii gëm sa bopp seen ay liste parallèle la xam nga kon ñii duñu ay nit ñu baax dañoo ñàkk jom dem élection ñu gagné la ba pare nga toog naan da nga créé woon ay liste parallèle déjà loolu wor ak ñàkk respecté askan wi mënul weesu loolu nga ne yow da ngay dem élection ba pare di nax nit ñi di wane ne yow da ngay nax nit ñi moo tax ma ne leen gis nga élection locale daf si doon natt boppam mais bi mu xamee ne man fu mu nekk nii dafa gën a impopulaire amul benn popularité ci la indiwaat nag parrainage bi ci législative yi mais législative lan la fay parrainage di ut te parrainage façon bu ñu koy defee nii kuñ bëggul nga jàll doo jàll kuñ bëgg nga forclos da ngay forclos
te li ma si jaaxal toujours ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoom kenn du leen rejeté ñoom seen lépp day mat lépp day nickel ñoom daal opposition bi rek la ñuy ciblé. gisoo ci élection locale yi système bi mu doon def xam nga élection locale yi comme amutoon parrainage daf doon fexe préfet yi ak sous préfet yi jox leen ay instructions pour ñuy rejeter Yewwi Askan Wi di leen forclos léegi nag mu indiwaat parrainage bi ci élection législative yi pour gagner ko à sa façon parce que élection législative yi bu jaaree yoon bi mu déggee ñu ne Yewwi ak Wallu def nañ benn coalition au niveau des départements te moom département yi foofu la doon miser parce que foofu raw gàddu la quoi majoritaire la liste majoritaire la proportionnel bi moom mooy national bi boobu garaawul mais tey département yi moom dafa amoon yaakaar goo xamante ni dafa jéggi dayoo parce que ñi ci ëpp ci àll bi la monde rural bi la quoi ñi ci ëpp yeewooguñ lu ñu xam mooy ku nekk président yow la ñuy votel léegi imaginel suñu su amee coalition entre Yewwi ak Wallu ci département yi ñu battre campagne sensibiliser département yi bu baax a baax mais loolu du ko arrangé fu mu nekk ni dina fexe ba invalider Yewwi Askan Wi ak Wallu au niveau des départements comme dañoo collaborer foofu noonu ba pare au niveau de Dakar comme Barthélémy Diaz daf leen a gagné woon foofu te lu mu leen rawee dafa bëri 95 000 voix la leen rawee loolu c'est trop dafa ëpp amul benn façon élection benn type d'élection buñ mën a dem fu mu nekk nii bu jaar yoon ci Dakar laa la wax de nga xam ne li ëpp ci électeurs yi nekk Sénégal Dakar lañ nekk électorat bi fa la ëppee doole ndax exode rural bi Dakar waa Sénégal yëpp Dakar lañ nekk xam nga amul benn type d'élection buy am bu jaar yoon laa la wax de Macky Sall mën a gagné Dakar te Dakar boo ko gagnéwul su dee élection présidentielle la di nga dem deuxième tour su dee élection législative yi la dañ majorité boo moytul da nga koy ñàkk te bu 2017 bi daf ko négocier dafa njuuj njaaj ba nangu ne moom moo gagné Dakar te élection 2017 yi législative yooyu noonu mais ba 22h opposition bi moo jiitu woon mais waa ji après dafa lijjanti affaire bi fexe ba gagné noonu lay defaat fii nii beneen technique lay def dafay suñ deful attention laa la wax dafay invalider liste Yewwi Askan Wi au niveau de Dakar ba pare dem moom kenn gagné élection yi am majorité parce que gis nga majorité assemblée nationale bii bakkanam la ci teg des ci nguur gi bakkanam la ci teg Macky Sall parewul pour bàyyi nguur gi Macky Sall amul ngor Senghor a ko gën Abdou Diouf a ko gën Abdoulaye Wade ko gën ñooñu xaajuñ bay nekk sax moroomu Macky Sall laa la wax ñooñu seen dal laa la wax ak seen tëflit ñoo gën Macky Sall parce que ñooñu élection bu jotaan ak nu mu manti demee di nga mën a wax ne sax élection yi au moins organiser nañ ko mu jaar yoon sax mais kii moom bi mu ñëwee non seulement il ne respecte pas le calendrier électoral il ne respecte pas la constitution il ne respecte pas les lois ni les droits lu ko neex lay def ba pare moom mooy premier président bu ñëw depuis bi ñu amee indépendance ba léegi boo xam ne day éliminer ay candidats par force dafay xool nit na ko yow doo bokk ci élection yi loolu masul am ci Senghor masul am ci Abdoulaye Wade masul am ci Abdou Diouf mais moom moo ko fi njëkk a def moom day invalider ay liste Macky Sall dafay tànn ay nit di leen di invalider seen candidature pour ñu bañ a bokk moom rek moo ko fii def moo tax ma ne leen ku am yaakaar ne élection dem élection organiser élection gagné Macky Sall loolu moo fi jëlee Macky Sall wallahi bu eboo nga dem tëddi nelaw élection locale yi lu tax opposition bi gagné fu ëpp ci Sénégal daf doon natt boppam wax naa leen ko parce que dafa njuuj njaaj ci élection législative 2017 njuuj njaaj 2019 pour gagner premier tour mooy présidentiel yi locale yi ñëw mu ne xaaral ma natt sama bopp xool ba xam ndax je suis toujours populaire wala déet mais bi mu nattee boppam ñu gagné ko ci Dakar gagné ko gagné boo xam ne sax moo ëpp doole luñ ko rawee woon ci élection 2014 yi ci élection locale yi ko Khalifa Sall gagné woon Dakar bii nii moo ëpp doole fuuf léegi nag transhumants yi tamit ñu gagné leen ay ñoom Idrissa Seck ak ñoom Moussa Sy ak ñoom Banda Diop fu mu amoon yaakaar yëpp mu perte ko léegi nag mu xam ne moom il ne pèse rien du tout il ne représente rien amatul benn représentativité léegi nag mu ne législative yi du ma ko jaarale ci yoon ñu may gagné nañ pare
Macky Sall mii Macky Sall mii bu ñu nooyee wallahi li mu bëgg a def yëpp dina ko def parce que dafa am ay complices yu nekk Sénégal yu am doole ñoo xam ne ay borom baat lañ ay borom kaddu lañ tey seen kaddu bu ñu waxoon ñoom wala ñu oote manifestation ne na Macky Sall oote jàmm ci dëkk bi wala Macky Sall bu mu fi am 3e mandat parce que mën na taal réew mi am na borom kaddu yoo xam ne ak borom baat yoo xam ne bu ñu oote woon manifestation mu fees del comme nu imam Dicko ootee woon Mali ba ñëpp génn li may wax nii nag ootewuma violence encore une fois xam nga ootewuma violence de bala ñoo wax ne damay oote violence du question dama ragal wala déet mais dama bañ a nekk koo xam ne dama irresponsable parce que nous sommes dans une république nous sommes aussi dans une démocratie mais Macky Sall xamut loolu xamul démocratie xamul république li mu bëgg la xam mooy ne élection moom fëseenewu ko jaarale yoon xam nga élection fëseenewu ko jaarale yoon léegi nag li ko fiy jëlee mooy ne jóg ne na fi jógee loolu rek mooy tax Macky Sall jógee fi waaye suñu defut loolu Macky Sall du mas a jógee Sénégal loolu du mas a am waaw tey jii nag sama wax ji may wax mën nañu wax ne ay appel à l'insurrection ça n'a rien à voir ak appel à l'insurrection ça n'a rien à voir mais xam nga le peuple est souverain gis nga nit peuple bi tey jii buñ falee nit ki di def loo xam ne dëppawul ak li taxoon ñu fal ko mais am nañ droit ñu génn ne dañuy exiger son départ def ko pacifiquement am nañ droit bi mais tant que ñu ngi toog di xaar ay élection ne carte mooy tax Macky Sall jógee fi Macky Sall du fi mas a jógee même 2024 xam ngeen ne bu présenté au conseil constitutionnel moom moo leen fa teg dañuy valider candidature am te bu xasee ba bokk jeex na Macky Sall du Ablaye Wade de xam nga Ablaye Wade bi mu forcé bokk bañ valider candidature am en 2012 xam nga élection yi jaaroon na yoon mu ut personnalité neutre muy Cheikh Gueye jox ko élection yi mu organiser ko ñu gagné ko mu féliciter Macky Sall ne gagné nañ ma reconnaître sa défaite mais Macky du def loolu Macky élection kenn du ko ci gagné ay élection locale ak yi moom mën nañ ko cee gagné mais élection présidentielle ak législative tant que mu ngi fi di organiser ay élection billahi wallahi tallahi Macky Sall du ñàkk élection te gis nga majorité bii nii bu ko gagné waatee nii ci 2022 bii nii assemblée lay dem gis nga limitation des mandats bi moom lay jël dindi sànni fële def ko léegi illimix la bëgg te dina ko def te xola fi mu koy jaarale mooy ci majorité bii nii loolu la bëgg mooy gagné na rek indi na benn projet de loi pour ñu changer limitation de mandat bi dindi ko boo moytul durée bi sax da koy jëlaat yokkaat ko defaat ko 7 ans ba pare dindi limitation bi man fay toog ba heure bu ko neex ba màgget napp Sénégal yëpp gis nga su éliminer ñëpp éliminer ay Ousmane Sonko éliminer ay ñoom Barthélémy Dias bu ñu seetaanee laa wax ba loolu yëpp am xam nga parce que ñoom ñaar ñoo fi tàng ñoo fi nekk ay opposants yu tàng jër yu ko mën a créer le problème gis nga bu ñu seetaanee ba mu éliminer ñooñu ñëpp mooy ne moom def fi toog ba màgget laa la wax dee ci nguur gi lay def dee ci nguur gi comme gaayam yi nga xam ne ñoom ñooy ay xaritam ay ñoom Denis Sassou Nguesso ak ñoom nga xam ne ñoom lay roy day éterniser wu ci pouvoir ba heure bu ko neexee mu jógee fi ba pare dictature bu métti lay installé Sénégal gis nga li muy def nii dafagul dara de li mu bëgg bu ko amee ku wax laa la wax da lay jàpp tëj la ci kaso bi à vie la lay tëj bu eboon nag ñu fexe xeex ak moom ba mu génn réew mi ci jàmm nag pacifiquement laa wax ah voilà ootewuma violence def ma appel à l'insurrection je précise damay leeral bala ñoo wax ne man je suis irresponsable ñun jàmm rek lañ bëgg Sénégal rek jàmm rek lañ fa bëgg Macky Sall nag moom moo bëggul jàmm parce que yu muy def nii yëpp dafa bëgg a boyal Sénégal parce que li gën a métti ci àdduna mooy di xañ nit ñi seen ay droit te gis nga réew yi tàkk yëpp ci sous-région bi am ay guerre civile ak am ay coup d'état mais yii moo ko indi mooy kenn nit la ñuy fal mu ñëw di jaay nit ñi doole di xañ nit ñi seen ay droit seen àq ak seen ay yelleef bu ko defee nit ñi nag résister bañ fippu mu indi guerre mais nag heureusement Sénégal dëkk la boo xam ne nit ñi dañoo tolérant dañoo mën a muñ voilà loolu moo tax Sénégal masul tàkk te am nañ yaakaar ne du mas a tàkk en tout cas daal bu ñu bëggee mu dem ci jàmm nañ mobiliser wu ñu préparer oote ay manifestation pacifique exiger son départ voilà salaamaaleykum wa rahmatullah